maa ngi tudd Bassirou Diaw dëkk Touba Xayra. waaw tey jii de dañoo ñëwoon ci poste de santé bu Xayra ci bis bi nga xam ne moom la association des relais communautaires di amal at mu jot muy journée de consultation gratuite bucco-dentaire bi ñuy def ak don de médicaments boobu daal ci lañ ñëwoon. waaw dañoo amoon jafe-jafe bañ bokk na li tax ñu ñëw fi tey pour mënoon a consulter wu docteur yi xamal ñu ba xam ndax dañ koy extraire wala bu fekkee dañ koy plomber luñ ciy def rek ñu déglu ci seen i conseil ak médicaments yi ñuy jox tamit ñu suivre ko pour mën a traiter yëpp bañ boo xam ne sonal nañ loolu daal moo nekkoon suñuy tànk bañ ñëwoon fi tey. waaw sant nañ bu baax a baax ndax xoolal nañ ñu ko ci ni mu ware jox nañ tamit ay conseil jox nañ ñu tamit ay médicaments yoo xam ne traitement yoo xam ne dañ ko war a def pour ñu def ko ci yooyu yëpp def nañ ñu ko waaw loolu daal sant nañ ci bu baax a baax. loolu yëpp te joxewoo ci dara. waaw joxewuñ ci dara lépp gratuit la dañoo ñëw ñu consulter ñu jox ñu médicament bu dee kuy dindi bañ la ñu dindil la ko te lépp gratuitement lañ la ko defal. waaw initiative bi moom lu ñuy rafetlu la wax dëgg yàlla parce que lu mel nii moom lu war a bari ci réew mi la parce que lu toll ne bëñ moom dafa nekk loo xam ne dafa sonal nit ñi jamono ji surtout ñun zone bi ñu nekk muy Bawol gii rawatina Touba ñu ci bëree bëri mën naa ni kër goo dugg di nga fa fekk ñaar wala ñett ñoo xam ne bëñ dafa nekk li nga xam ne moom moo leen sonal kon buñ demee ba gis association des relais communautaires de Xayra organiser journée bu mel nii nga xam ni population bi dañuy ñëw ñu xoolal leen seen i bañ ñi fajal leen ko te duñ ci fay dara am na ci ñoo xam ne sax dëkkuñ Xayra Touba lañ dëkk feneen dégg ni organiser nañ journée bi ñu def lépp ñëw ñoom it ñu consulter leen ci gratuitement faj leen ci gratuitement loolu moom lu ñuy rafetlu bu baax a baax a baax lu mu gënoon a bari ci réew mi tamit jariñu réew mi la. waaw kon daal ñu ngi sant waa association des relais communautaires de Xayra bu baax a baax ci bis bii nii ak yeneen actes sociaux yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci localité bi yëpp waaw ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax waaw di leen ci encourager. ok salaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di ziar bu baax di leen jaajëfal naa dañuy wax ci kàddu goo xam ne kàddu sëriñ daara yi la mu nekk kàddu goo xam ne kàddu cant la kàddu ngërëm ci jëf ji nga xam ne jëf ju rëy la ci ñun ca waa association de relais taxawal ko ànd ko xidmatul xadim ànd taxaw daara mu nekk jëf joo xam ne jëf ju rëy la ci askan bi surtout nag ñun waa daara ñu am ci ak jaajëfal bu baax ak sant muy journée boo xam ne journée wàllum faj la bu jëm ci wàllum bëñ te képp koo xam ne xam na ne daara du ñàkk ci yu mel noonu ndax xeetu lekki ni ñuy lekk ak yu demee noonu bu ngeen amee journée bu mel nii nag def ko muy journée boo xam ne faj donc daara bi ci wàllum bëñam ci gratuitement loola nag alhamdulilahi rabil alamin dañ ci sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla doxin bi baax na lool macha allah rafet na te it bi ñu ñëwee it wax dëgg yàlla dalal nañ ñu accueillir nañ ñu fi nga xam ne fi la ñu war a jaar yëpp it jaar nañ fa ci amul benn jafe-jafe wax dëgg yàlla donc yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom it bi ñëwee it wax dëgg yàlla consulté nañ ci consultation bu normal faj leen faj boo xam ne faj mu normal wax dëgg yàlla ñi nga xam ne it dañ leen war a jàllale ñoo ñu jox nañ leen ay këyit yoo xam ne moo leen accompagner ba ñu buñ demee jéemoon duñ ca am benn coono bi ci benn coono boo xam ne dinañ leen ci fekk te it ni muy doxee fii ci bisu tay bi it buñu àggee ci jéemoon noonu lay doxee muy gratuitement bi kon loolee it dañ ci sant yàlla bu baax a baax di leen ci sant tey ñaan ñi nga xam ne dañoo mel ni yéen ci taxawal luy mel nii ñuy xool ci yéen ci roy ndax lii kat bu bëree rek daara dana noppalu ci yenn jafe-jafe yi ci wàllu tawat ji kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ci jaajëfal di ñaanil seen i morom bari ndax bu seen i morom baree rek daara dana mën a noppalu ci yenn jafe-jafe yi kon ñu ngi sant bu baax di ñaan borom subhanahu wa ta'ala gën leen a kàttanal gën leen a dëgëral ba yéene ji ngeen am ci liggéeyal daara suñu borom teg leen ci loxo ba ngeen mën a kàttan lool barke Seexul Xadim waaw jëf ji moom jëf la yoo xam ne yu ñuy saluer la ca képp koo xam ne bëgg na lu baax bëgg daara wala bëgg lu baax rek day ànd ci jëf ji ndax nit ki mënul nga mënal ko rek loola rek jëf la joo xam ne kenn xamul ak fayam ca jëf ji gën a jëf ci jaamu yàlla lu muy rëy rëy jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla ji moo ko gën a rëy te jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla ji ne mooy fekk ko mënul dara nga mënal ko moo xam dafa tawat wala dafa soxla lum jëfandikoo wala yu xeet yu demee noonu nga taxawu ko ja loola moom ak jaamu yàlla la gu rëy rëy ca kii taxaw ci sa wér-gu-yaram ba nga mën a wér ngir mën a taxawu la nga bëgg a taxawu moo xam ndonga ba la
bu wéradee du mën a jàng moo xam sëriñ daara ba la bu wéradee du mën a jàngale moo xam yaay daara ja la bu wéradee du mën a jàngale kooku nag ka koy taxawal di ko ca taxaw ba mu mën a wér loola moom alhamdulilahi rabbil alamin day bokk ci jaamu yàlla gi ba tey kon loola daal ñi ngi ñaan seeni morom daal bari seeni morom bari ba jaamu yàlla gi gën a law